Jo, dama bëgg nga wax ma yow nan ngay tatouer lëf yi. exemple waaw xam nga yow da ngaa réew waaw. mais mën naa la ñaan benn affaire mais Adamo est ce que mën naa jaay réewale wala ma jaay ma xaw a réewaale wala moom réewal ok exemple sa yaay bu ñëwoon tëdd fii ne ma ci koy tatu kat damaa bëgg a tatué ci suuf dama ko naan damay tekk sa dajaw nday de. non exemple dama la booy damay Dakar sa nday de. non booy ba ma ko waxee ma tekk sa tuunu nday de. damay Dakar damay booy damay opéré sa lafal nday de doo tekk sa. non mais yaa mel ni tatoué sa tuub sa lafal nday sa yaay mënut a tatoué. waaw xool non xool xool yow yaa ngi mel ni sa dafa ay attends sa lafal nday nga naan ma attends doo tatoué sa tuunu nday xanaa sa yaay ëpp lëf yow sa yaay data bi li muy peese moo ëpp ci lëf yi. non man non dama ne la mënoo tatoué sa lafal nday amul dama ne sa data yaay mënoo ko tatoué yow. ñu tatoué sa lafal nday. non c'est que man sama histoire d'artiste man góor moomu jóg. non déglu ma dama lan moo tax taamu woo ci pour tatoué sa lafal nday laa wax. mais tàggu naa la. ah booy damay kat sa nday de wax ma ne damay tekk sa jaw nday de lii mooy lan. wala bàyyi ko waa coolo xaaral bàyyi ko. damay dëgg sa nday nga naan joolul. non bàyyi ko. daa jëlee jool booy jool may Dakar sa nday. non bàyyi ko tamit bàyyi ko booy jool may Dakar sa nday waaye sa waay yaay nga naan ay tatoué sa waay yow. non exemple dama wax damay dëgg sa nday de nga naan exemple. non xool. doo jël exemple sa lafal nday. waaw loolu laay jëlee. waaw aja kon demal waxal leneen jëlal sa lafal nday exemple nga débat. ok d'accord bon. waaw maa ngi tudd nag ci loolu quoi. non amul problème amul problème. waaw d'accord xam nga xam. naa léegi exemple léegi supposons léegi maa ngi bokk yaay ma ne ko léegi yaay kaay ma tatoué la exemple quoi. kan bokkuñu booy damay dëgg sa nday de jëlal exemple sa lafal nday. booy réew la lafal bi bu ma koy tatoué waxal sama lafal nday bu ma jëlee sama nday di tatoué lafam bul ma jël exemple sama yaay. waaw coow léegi xoolal waaw garaaw léegi xoolal baa meeru léegi garaaw balaa nga may coupé ok léegi supposons léegi gerte bi ñëw na ma salaamaaleykum maa bëgg a tatoué suuf man la maa bëgg lu jub quoi dama ko naan suuf mooy fan comprendre nga mu ne ma nii man ka rajo bi man ma waaw man ko loolu laa xam d'accord ne nee naa yëpp de léegi bu ñëwee àndaale dafa laa